courant bi nag seeraay bi seeraayu Senelec ñëpp ko dégg amul ko sa facture yi yëgoo yokkute gi ba ñëpp di ko kaas di yëngatu courant bi cher na boole ci léegi commencé war nañ xuyu xamaj bi tey toog rek muy coupé c'est-à-dire ñun coupure courant nekkatul problème te coupure courant problème la parce que kiy fay weer ngeen signé contrat yéen ñaar nga war ko jox courant bu doy 60 jours ci biir 60 jours yi heure bu la neexee coupé ko te doo ko dédommagé loolu fan la tege te moom bu respecté wul contrat bi nga coupé ko fii ku fi fayul ñu coupé la ku fayul ndox ñu coupé la ku fayul courant ñu coupé la waaye ñoom bu ñu la joxul courant foo leen di sanctionné amul benn sanction da ngay toog rek muñ toog sa ordinateur di tapé sa document bu la ñor ñu xëy nag kamaj courant bi lépp wàcc nga ne oh lépp yàqu nga commencé waat zéro sëñ bi kii loru la teg sa frigo def ci lu la neex ñu xëy nag kamaj courant bi mu dikkaat ak doole fekk taalagoo fayoo ko woon la ca nekk lépp yàq wala frigo ba ci boppam lakk nga ne xoolal lii rek daal di dem jëndi beneen teg waaw léegi fan la ñu tegee ku signer contrat te yow loo violé ci contrat bi mu sanctionné la te moom lu mu violé ci contrat bi yow mënoo ko sanctionné lu dul toog di wax rek naan courant bi metti na facture bi lakkuma ko lii fan la tege ba kañ loolu boobu système bu jubadi te nit boo ne ko 60 jours laa lay jox ci courant 60 jours yi jours yim la coupé daf la war a dédommager bu doon ne buñ la coupé ñetti fan ñu dindi ñetti fan yooyu ci facture bi mais kon coupure bi wàññeeku mais dañ naan la non bi mu coupé consommé woo quoi parce que après bi mu ñëwaatee li nga consommé rek la ñuy bind non lim la tardel nag parce que da nga doon liggéey mu tardel sa liggéey 6 heures de temps moom bu ne la le 6 na nga ñëw fay si le 6 boo fay si wul mu may la juróomi fan teg soo ñëwul mu coupé ko ah léegi lu tax mu di ko coupé mais di nga fay mais dañ koy coupé kon loolu li muy tegtale mooy noot gi ñuy noot ñi néew doole ma bañ a jëfandikoo baadoolo parce que baadoolo danañ koy wax donte jubluwun ci loolu jublu ci ku néew doole waaye baadoolo dëgg mooy ñiy def lii parce que baadoolo jikko la mooy loo séq ak aw nit di nakkal sa bopp bàyyi ñi ci loo séq ak nit jàpp ne maa ko gën a yeeyoo te liñ fi séq fii ñépp a ko bokk surtout bu la yàlla boole ci ñi nga xam ne boo moytuwul sax doo fay courant doo fay ndox ndax lan parce que ndomba tànk bi ñu la jox dañ ne da ngay liggéeyal askan wi moo tax yow ñu teggi la lu bare location sax ñu ne la doo ko fay soo bëggee sax ñu jox la kër goo dëkk su ñu amul kër guñ la jox ñu jox la indemnité de logement waaw kooku waroon na di gis aw nit di nekk ci jafe-jafe mu naan leen muñ leen rek am na ñu ngeen tane montant Sénégal nga loolu mooy kooku li dëgg am saw nit alal jooy yor ci ñoom lu jógee seeni weccit la ñuy dajale bu manqué nga lebi dolli ci ñoom ñoo ko moom seen alal la yow nga privilège sa bopp ba nga doyal ñoom bu ñu nekkee ci jafe-jafe nga ne muñ leen parce que am na ñu ngeen tane ah am na réew yoo xam ne ñun ñoo leen tane quoi ñoo leen gën a sonn waaye yow lu tax sonnoo yow dëkk bi du metti ba nga dégg ñu ne wàññi nañu salaire u ministre du metti ba ñu ne wàññi nañu salaire u député salaire sax dafa sori seen indemnité yi kenn du ko wàññi te dëkk baa ngi metti ñu ngi yokku courant Senelec sax victime la ci coow lay bare rek waaye Senelec au fond victime la si parce que nee nañu bokk na ci li waral courant bi tëb subvention bi ci état bi doon teg moom la teggi ne mënatu ko subvention bi ci état bi doon teg moom la teggi ne mënatu ko léegi bàyyeenu ko ñun ñu affronter loolu courant bi warul woon cher parce que ñun fii ñu dëkkee loolu borom xam-xam yëpp wax nañ fii mënoon nañ sax bañ a fay courant ngir yàlla ak jant bi mu ñu jox ak yeneen ak yeneen yu bare bare ci géej gi possibilité yooyu yëpp ñu am ko teg ko fële di yàq xaalis bu bare bare pourquoi ñu dindi subvention bi yooyu ñuy wax ci ay oto yu luxe yu bare am na oto yoo xam ne bu ñu ko supprimer woon rek wallahi mën na fatt li ñuy jooy ci Senelec bu baax a baax parce que mënoo teggi subvention bi te Senelec du ko teg client yi Senelec kan la koy teg boppam mais kon kër gi daanu subvention bi état bi doon joxe mayewu ko ministre moomu ko président moomu ko askan wee koy fay subvention boobu kenn mayewu ci alalu askan wi lay jógee ca lay delluwaat bu ñu ko wàññee fan lañ koy dugal waaye léegi subvention bi boo ko tegee foo koy def xanaa da nga koy delloowaat ci askan wi comprendre ma lool maanaam subvention bi dafa diis ñu ne état bi mënatu ko léegi bu teggee subvention boobu centaine de milliards yooyu bu ko téyee fan la koy defaat doone ma ci askan wi de
parce que mënoo wax lii di dem ci askan wi attanduma ko nga teggi ko ci ñoom defaat ko ci ñoom mais bàyyi ko fa te ndimbal bi gën a wér ci askan du yokki salaire mooy wàññi dund ñëpp yëpp ñu nekk formel ak ñu nekk informel loolu boo ko defee ñëpp ngay satisfaire waaye yokki salaire te yow fii Sénégal li fii fayeeku matuñu 1 million personnes xam nga ne réew mu toll ci 18 millions ñu ne la salarié yi matuñu 1 million 17 millions yëpp di taaba nga xëy na yokku naa salaire ay caaxaan la même que yokku salaire boo ko wàññilee dund rek yow dimbali ko parce que kii daan jënd ravitaillement 100 000 francs ci salaire am mu dem di jënd ravitaillement lam daan jëndee 100 000 mu jëndee ko 50 000 kooku yokku nga salaire am parce que am na bénéfice su 50 000 francs te néew ju doole bi nga xam ne ci informel bi la nekk nga xam ne sa dara daawul ruus dana ko dimbali moom it fu mu daan def junni fu nekk juróomi téeméer la fay def léegi mais ñëpp yëg ko parce que loolu ñëpp ko bokk waaye bu ñu la bëggee aj dëgg dañ naan la yokk nañu salaire yi te bu ñu yokkee salaire bi yokk impôt bi parce que kii fayee ko 500 000 francs impôt bi ñu koy dagg bis bu ñu ko joxee salaire u 800 000 dañuy yokkaat impôt bi maanaam dañ la koy joxee ci ndeyjoor rocc waat ko ci càmmoñ bi boobu système sëriñ bi baaxul loolu nag bokk na ci coono yi nga xam ne bu ko aw askan di dund dafay baax ñi leen di jiite di bàyyi xel seen digg ak yàlla ñu xam ne man ñii ëllëg dinaa taxaw ak ñoom ci kanamu yàlla ñu régler suñuy problème ak ñoom